mooy coow li Omar Kane Reug Reug ginnaaw bi mu amee ndam lu sedd guy si digganteem ak ki nga xamante bi ni mooy Boy Niang numéro 2 ñu koy félicité waat bu baax a baax a baax di ko wax ne ko moom champion la parce que nag yaakaar naa ne manqué wul repère te bi mu dugg see sénégalais yëpp ak sénégalaises yi nangu nan ne Reug Reug mi li mu doon wax dëgg la parce que dafay ñëwoon ma jël ko interview mu ne ma Modou man maay làmb coow li bari trop gars yi naa may sa interview bi ak Reug Reug mais dimanche dafa ñëw confirmer ko ci ambiance ci xajam ci wane ko ci biir géew bi rakkaaju daal man li ma ci jaaxal man dafa ne ma 15 jours laa préparé Boy Niang ma ne ko nag baal lool bàyyil tooñ mu ne ma si 15 jours laa ko préparé mais vraiment depuis lamb ji jeex ba tey kenn ku ne xam na ne Reug Reug gëjoon naa bëre depuis 2023 waaye nag téyewaat na réseau bi te aussi tamit téyewaat na lamb ji léegi seex cooli yéen ak pël bi kañ la essant yi lu ngeen di xaar pël bi ngeen di xaar wala njaago bi ngeen di xaar wala da ngeen di xaar carte gi tas. ñun daal sa waay ñun dañoo yor contrat alburaax waaw ñun ak pël bi mais daal mooma ñun daal ñu ngi toog la rek mais ana Omar ñu ngi toog rek comprendre nga di nuyu Baye tamit Baye Ndiaye de passage ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax wallaay nit ku baax Modou comprendre nga tolloon na guddi yoo xam ne wax dëgg neex yàlla jàpp na si bu baax a baax a baax a baax ñu ngi koy nuyu bu baax a baax comprendre nga di nuyu ñëpp staff bi tamit ñu leen di nuyu bu baax waaye daal dama lay xamal Modou lu tuuti te bëriwul làmb dikk na. lamb dikk na léegi dañ koy benn wax dëgg neex yàlla muusi sax waroon nañ ñu koo baal. gars yi ñoo doon toog naan rek daa bàyyi làmb daa bàyyi làmb gars yi ñoo ñu toppoon rek daa bàyyi làmb essayé dañoo bàyyi làmb léegi nag ñun ñëwaat nañ ñu bàyyi ñu làmb rek. kenn dootu amati jàmm Omar Kane rek. léegi nag tey essayé anaconda yi naroon a ñëw ak lépp dañ koy mujjee bàyyi. ku fi andi anaconda xam mais léegi. li coow li bari dinaa ñëwaat ci Ama Baldé mais seen digganteeg Franc lan mooy seen problème ci réseau bi waa kër Franc génn nañ xiiru waa kër Reug Reug génn xiiru lan mooy seen problème règlement de compte ba tey jeexagul. fii daal dama lay wax ji bëri na waaye ku wéet xam kii sa baay. xam nga jëlal naa la fële foofu nu mu tudd cité boobu sa kër. Cyprès waaw. waxoon nga nag gars yi Franc yi dal sa kaw de. nañ dale sax dañ leen a raw rek parce que da ngeen a soxor booy bi da leen a raw amatu ngeen lu ngeen wax ah. déggoo la ma la dama ne la wax ji bëri na ku wéet xam kii sa baay. voilà mbapat ak arène nag bokkul nag de. fi mu ne nii moom damay taxaw. waaw léegi mbapat ak arène bokkul. loolu suñ kanam la ne newul suñ ginnaaw. sa waay parcelle ñaata unité la. 1 ba 26. benn unité lañ fa daanul muy seen patron Modou Lo. benn unité. lañ fa daanul muy seen patron Modou Lo. da ngaa daan ay waaw sama xel daa rëy nag da ngaa daan góor a soog ñaata yoon. Modou yaa dégg bu ma ga olof laa nag doomu olof laa parce que mbër yëpp xam naa unité yi dëkk. Modou yaa dégg. da ngaa daan góor a soog ñaata yoon. non nañ bàyyi noonu man. yaa ko souligné nag. non man nag néew ma fi di lim nag Modou. da ngaa daan booy fay ñaata yoon. Modou may ma lool nag néew ñu fi di lim. néew ñu fi di lim nag. ne baal bëri parcelles yi rek néew ñu fi di lim nag nañ bàyyi noonu mu sedd rek ah. 26 unité 10 rek nga fa daan. benn unité daal laa fa ñamal. mais unité 7 bi tamit ñam na la de. kan. Franc kay mooy borom unité 7 daan na la de ñaata yoon la la daan. waa déggoo lim la Modou. waaw boo bëggee dégg dëgg waa parcelle ak amateur dama la waa parcelle ak amateuru dóori ak chroniqueuru dóori ñooñu yëpp dégg nga li ma la dama ne la waa parcelle. waaw ak amateuru dóori. waaw ak chroniqueuru dóori. ñooñu yëpp waaw mais amateuru simple yi ak borom cëggal guy gi ci boppam ak chroniqueuru lit simple yi xam nañ bu baax ni mu demee. xam nañ ni mu demee diggante Reug Reug ak Franc xam nañ ko. mais nag bul fàtte ne dernier moment bi daanatu leen de génn poussé ngeen di def de. waaw mais loolu c'est normal xanaa moo nag wóor na yàlla Reug. bu mujjee bëre mbuur. déglul ma la man xanaa moo Reug li mu wax dëgg la de bi ñu mujjee bëre mbuur wóor na yàlla yonent bi Reug wala li mu wax dëgg la bi ñu bëree ba pare Reug damaa jékki xool ma ne ma seex ma ne ko mu ne ma yow yaa ma tooñ mais wax na dëgg waaw parce que dañuy bëre di bëre ba Reug jekk ko Franc jël loxoom dugal ko si bët bi koloj ko yaa ngi comprendre boobu Reug mu ngi daanu si Bébé Diène léegi après arbitre bi àtte jox Franc avertissement ma xool Reug mu xool ma ne ko tax ñu mi-temps ma ñëw ma ne ko Reug mu ne ma ne ko taxawal téyel sa bopp mu ne ma baal ma bëre daan ko ma ne ko waaye téyel sa bopp waaye nga naan ma baal ma bëre daan ko
mu ne ma ok baax na rek ñëw gérer ko défendre ko ñu génn ko par avertissement quoi yaa ngi dégg biñ ñëwee ba may jël ci sangoor yi wóor na yàlla yonent bi rek nii la ma njëkk wax dafa ma njëkk ne ma seex ma ne ko mu ne ma tooñ nga ma mënoon ngaa bàyyi ma bëre kii daan ko ma ne ko non non garaawul mais effectivement xam naa ni rek dama kaa tooñ tey laa koy soog a xam parce que bu ko téye woon def ko comme d'habitude lii yëpp du ci am. ah mais comme d'habitude ñaata yoon lañ leen tàqalee ne par 3 avertissement wala par 2 avertissement. ñaata yoon loolu 5 fois. 5 fois mu daan ko 8 junjang. 8 8 la ko daan junjang 5 fois la ko génn ba muy 8. bël bit gaan. bàyyi ma waaye moo daan. Grand Yoff bëre ngeen fa. Grand Yoff bëre nañ fa. ñaata yoon wala jàppoo ko. non Grand Yoff benn yoon nañ fa bëre non ñaari yoon nañ fa bëre. ñaari yoon. Iba Mar bëre ngeen. Iba Mar moom liñ fa bëre suufu Iba Mar bi. non man damay laaj rek. Demba Diop bëre ngeen. Demba Diop ah. benn yoon mu daan leen. benn yoon waaw. mu daan leen. waaw. Suwal bëre ngeen. waaw. Joal bëre nañ fa kay. woy. Fimela bëre ngeen. Fimela bëre nañ fa. Fatick bëre ngeen. Fatick bëre nañ fa bërewaat fa. moo daan da baal yooyu waaye. Januar bëre ngeen. konte garaawul yow daal. yaa ngi mettil combat bi nag. lu ma ciy mettil. combat Reug Reug Franc yaa ngi koy mettil. lan laa ciy danga naan ma lii nga ciy mettil. xam nga li ci gën a neex mooy comme wax jii nii. waaw bis bu demee ba combat bi taxaw. waaw wax yëpp kase yëpp dañ koy tegaat. voilà foofu la doom di neexe ndayam. kase yëpp dañ koy tegaat. billaay foofu la doom di neexe ndayam. mais est-ce que waa ji 16 combats 16 victoires def loo xamante bi ni yéen sax defu leen ko ci làmb Balla Gaye defu ko Modou Lo defu ko. dëgg la kooku yaakaar naa daan ko moo dàq daan roi des arènes. instant yi nag mi ngi ci kaw de. waaw dëgg la loolu yëpp dañ ko koy nangul. seen kanam la nekk de. dëgg la moo ñu devancé kay mooy suñu roi mooy roi sans couronne loolu yëpp nangul nañ ko ko. waaye nag xoolal na arbitre ne Omar Kane pare nga Franc pare nga. prix bi reculé génn boobu la doom di neex ndayam. foofu est-ce que mbaawul bi gaax nga dina am foofu nit avec Franc. bañ a ko wël. la moment bu mu def dara na taxaw rek. ah non Franc kay day ñëw 30 secondes la yor mu jeex. leeru gumba la nag. moo borom ligne droite. mais nag est-ce que dina moy 30 secondes. moom ak Reug Reug bu taxawee. barki Serigne Bamba Mbacke. non Franc kay nag xam naa ko moom. day may ragalul dara billaay da la koy may. ligne droite boo gis fa aytul ma feu rouge de tali boo gis am na feu rouge. léegi am na solo mais seen diggante ak Ama Baldé nag. nekk na combat boo xamante ne tamit adduna bi dañ koy xaar rendez-vous la. combat boobu aussi tamit bu fekkee ne am na ci mois de août bi. wala mu am ci début octobre wala novembre nan ngeen fas yéenee waaje loolu. bëre rek. soo ay déggoo li mu la wax borom dëkk bee ñibbi si waat. comprendre nga gars yi ñoo ñu toogoon nammuñu di wax. ñëw nañ ñun suba ñu bëre waat ñun amuñu si benn problème instant bi moom làmb ji moom tooyal xaftaan rek. ok est-ce que woo nañ leen pour démarcher leen yeneen mbër. non woo nañ ñu di démarcher yeneen mbër mais xam nga tamit tey yow yor nga contrat jàmbur quoi comprendre nga il faut nga toog ak borom contrat bi ngeen waxtaan ba tënk après leneen looy def nga sorka def quoi. ok promoteur bi ba tey aussi tamit woowagu leen ngeen xool nu ngeen di waxtaane. kan la Baye. waaw Baye moom ñu ngi déggante wax dëgg neex yàlla parce que bu dul dara tamit suñu xarit la quoi. ok mais discuter wu leen ci combat bi. non loolu daal dañ ciy def kot waaye daal wax dëgg neex yàlla ku baax la quoi. mais instant bi aussi tamit est-ce que pare nañ pour jël beneen avance dolli ko ci Ama Baldé muy ñaar. non loolu yëpp ci ay waxtaan lay doon rek loolu yëpp ci ay waxtaan lay doon tamit mu dépendre si ki nga xam ne moom moo ñu jox xaalisam quoi wax dëgg neex yàlla parce que tamit comme dañ ne woon daf ñoo joxoon nañu boo leen bëreeg diw ba pare bëreel ñu comprendre nga depuis boobu ba léegi mu ngi toog xaar musul onk musul def dara xam nga li ma leen expliqué ba pare boole si tamit comprendre nga di si jàpp bu baax a baax a baax a baax kon tamit kooku il faut nga dem ba waxtaan ak moom rek ba ngeen trouver terrain d'entente après leneen looy def ka soor kaa def. ok yéen a ngi xaar mois de juillet wala mois de juin comme bii ngeen bëree combat royal. ah borom bitu bu mbëgg boo gis kay moo daan te nag loolu ba nag magasin moo ca nekk. kon déwén yaa ngi xaar bëree 2 combats wala 3 combats parce que 3 moom boo ko bëree combat royal am na nu muy demee 2 sax bu dee yaa daan benn bi combat royal. man daal Modou maa ngi fi pour làmb te dinañ xam ne borom làmb ji ñëw na comprendre nga aw ma lu may tegge aw ma lu may xaar suba buñ ñu joxaatoon combat wóor na yàlla ñu bëriwaat. léegi instant bii nii ñaari adversaire lañu wax muy Ama Baldé di Franc mais aussi tamit yaa oustaz nag seen diggante moom lu ngeen ci wax. yéen a bokk ci benn victoire bu ngeen mujjee am. yaa oustaz nag moom yaa oustaz c'est que xam nga luy problème yaa oustaz
dafa neexul natt quoi neexul natt yaa sax da nga ko dul gis fenn si radar yi noonu la mel xam nga tey bu doon personnalité baa bëri. waaw bu doon ñu ngi koy nuyu tamit de passage quoi wax dëgg neex yàlla comprendre nga di ko wax ne exemple la xam nga wax dëgg neex yàlla nit ku baax la nit ku yóbbu làmb tamit fu sori la wallahi azim waaye tey bu doon yaa sax tey da nga koy jékki sax gis ko mu sol xaftaan sax wala mu sol kilote sax entraînement sax nga ni kii su ma ko jàppee dóor ko naax plaqué ko sax mais yow sax doo xam foo ko daa nekk ru xam rek. foo koy natt ko waa mais aussi tamit combat bu jaadu la ah. waa combat bu neex la moom wax dëgg neex yàlla parce que gis nga moo naa tey boo gisee man je comprends li tax tey gars yu bëri doon dal suñu kaw quoi mooy tey jii nii lii la sénégalais yi namoon comprendre te tamit après tamit da ngay toog da ngay xam ne daa am loo xam ne neexul sa xol mooy lan ut sa produit topp ko ba mu toll fenn fi keneen dem di ko jëriñoo day xaw a métti si gars yi quoi comprendre loolu rek lañ doon jooy tey sant yàlla rek parce que nit mbër jóge na fi dem ci beneen sport te deful benn impact si làmb deful benn coow xam nga kon tamit lii day doon loo xam ne tamit tey peut-être gars yi li ñu doon dal suñu kaw yëpp mënuñu koo comprendre ñu ngi koy soog a comprendre quoi xam nga di leen wax ne bu soobee yàlla moom dinañ kontaan quoi. ok seen diggante ak aussi tamit Tapha Tine ndax dàq ngeen ko parce que yéen a bokk même adversaire bu ngeen daan muy Boy Niang mu daan Eumeu Sène aussi est-ce que combat la boo xamante bi nii gis ngeen ne ci adversaire potentiel yi la bokk. ah non man nag waxuma si turu staff bi waxuma si turu kenn de ma part personnel man gisuma combat ba quoi non gisuma Tapha Tine. moo tax gisu leen Tapha Tine pourtant moo daan Boy Niang daan Eumeu Sène. rek bëreeg Tapha Tine rek billaahi waxuma nag duñ bëre waxuma tamit ne waruñoo bëre mais man de ma part personnel laay waxe man ma aw ma envie moom mu bëreeg Tapha Tine quoi wax dëgg ne. macha allah Cheikh kontaan naa ci yow lan nga ci yokk aussi tamit ma bàyyi la nga tàggoo. waa dañ nuyu ñëpp Modou comprendre nga di nuyu sama xarit yi nii ñoom Cheikh comprendre nga ak Diaw ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Modou gars yi jàpp si combat bi bu baax comprendre nga di nuyu Senghane Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax comprendre nga moo xaritam Mbay di nuyu waa Kaado comprendre nga waa Njaaj Maar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax waa Janama Laari ñu ngi leen di nuyu bu baax waa Kolda Kër Malick Sarr wóor na yàlla ñu ngi leen di nuyu Kaarang Caalaan Ñoojoor Jirnda ñu ngi leen di nuyu bu baax 22 îles yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Welingara comprendre nga di nuyu waa Joal tamit bi ma dëkk waa Caaroy ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu Abo Fall ak soxnaam Nogoy comprendre nga borom asalem ku baax la wallaahi da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu Fay police ñu ngi koy nuyu bu baax waa Màkk Buy ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax waa Podom Buur ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu tamit sama benn copain Alioune Buur depuis France Moussa ñu ngi koy nuyu bu baax borom Bolt fitness wax dëgg neex yàlla moo ñu bil saalam jox ñu ñuy entraîné ba pare jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax comprendre nga waa Gandiaye Momo Ngom ñu ngi koy nuyu bu baax di ziar ñëpp daal ku ma limul rek nga xam ne dañoo daawur Ndangalma waa Ndangalma usine bu Ndangalma ñu ngi koy ziar bu baax waa Bambey comprendre nga Diourbel ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax waa Mbelaka Jaw ñu ngi leen di nuyu bu baax Diofior tamit ñu ngi leen di ziar bu baax lul seeseen xam nga gaa yëpp daal bilaay Modou soo fi nekkee di lim sax da nga dul matal xam nga di nuyu Sénégalais yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. macha allah mbokk yi mi ngi noonu Cheikh Dioum lan dalaloon am mbégte ak contentement rek di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha allahu rabbi bu neexee yàlla ci Gaston Production mbokk yi jërë ngeen jëf.